nekkal fi nga koy bàyyi xel di ko nemmeeku di ko defal ay topp ngir boo fi jógee bopp ñu mën di la defal lu mel noonu kon loolu day am solo bu baax a baax waaye di sant Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne dañuy wax ne fekkoon diine islam daa nekk mbuum moo xam ne dañ koy sol bi muy ñëw daa fekk mbuum mi ràmb ba ku ko sol jaawal laa dox mu yeesalaat mbuum moomu nag ba kenn ku nekk jullit nga mën a yëkkati sa loxo si kaw di bàkku ngir beesal bi nga xam ne noonu la beesale l'islam ba ku nekk jullit rek dina mu ci lool waaye sax su may faat di wax ne na mu ko yeesalee ak na mu ko liggéeyee xanaa xuddaam ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon di liggéey bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp ñu baax lañu woon waaye damay wax ne ni mu demee ci suñu borom ak ni mu liggéeyee suñu borom da di loo xam ne daf koo wéetoo amu si ñaareel ndax bi mu jógee demal suñu borom lim njëkk a am mooy jaawasu naas wa maa fi naas illa rabbi naas falammaa wasaltu ila rabbi naas a'taaniya naf'u naas wa kafaaniya durra naas jaawasu naas jéggi naa li nga xam ne moom moo nekk nit ñi doomu aadama yëpp laa romb di wéy wa maa fi aydi naas ak li nga xam ne moom lañ yor kon nag boo jëm ko ne illa rabbi naas te man daa xala jógee woon nag kon daa xam ne dara nekkul lu njëriñ julu suñu borom dong moo tax ba mu ko jógee mu delluwaat ko illa rabbi naas waaye falammaa wasaltu ila rabbi naas a'taaniya naf'u naas wa kafaaniya durra naas li ma yeggee sama borom daf maa jox njëriñu nit ñi ba noppi feggal na seen lool bi ko mbindee fi ko xool la xam ne nag kii amatul lor ndax nit ñi kenn ku nekk ki lay jëriñ te du la yor dong nga bëgg waaye ku lay lor bu yàggee nga ne ko ñu ku ne xool ki nga xam ne da lay jëriñ te kenn ku nekk xam ne nag njëriñ ci Sëriñ Tuubaa nekk te moom mooy jëriñ képp ko bëgg a jëriñ moo tax mu wax ne wallaahu yanzuruni wal qalbu tatma'uni fil barri wal bahri zaa naf'in bilaa darar bi ñëpp xoolee ba xam ne njëriñ ci man la nekk suñu borom def maa dimbali na nga xam ne moom di dimbale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci suratul izaa jaa nasrullahi nasri izaa jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aytan naasa yadkhuluuna fii diinillaahi afwaajan ilaa aaxirihi bi nga xamee ne ndimbal suñu borom ñëw na da ngay gis nit ñi di dugg si biir diine l'islam ay sappe di def ay kuréel di tàbbi si biir l'islam ndimbal suñu borom boobu nag moom moo jeexul moo des ba tey mu si jëriñ Sëriñ Tuubaa mu jëriñ gis na njëriñ goo xam ne mosuñoo gis ku njëriñ lu doon noonu te dootuñ ko gis mu tax moom wallaahu yanzuruni wal qalbu tatma'uni fil barri wal bahri zaa naf'in bilaa darar si géej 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 ñëpp a ko toog mu doon borom njëriñ goo xam ne nag amatul benn lor wax dama ci jàll bu maraaxi katabtu qurdi ayatil izam bilaa azan wala joon wala xara wala idan wala balal wala dara comme moo amatul lor kon amatul lor nag te kenn ku nekk njëriñ nga bëgg ñëpp daw ko dem wuti ko mu topp nag liggéey bi sallallahu alayhi wa sallam ndax lépp lu muy def rek dafay jiite sangam teg ko ci kanam xam ne moom rek la ñu war a toog ndax moo ne baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati wa rasul comme moom mooy wasilaam nag lépp lu mu def moom dafa def bët rek borom maa ne man zanna annahu yakunu abada yurdiyahu bima ka xidmati bada nafayta zannahu bi yadal xadim liggéey bi ma liggéey bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku jàpp ne war ngaa liggéeyoon ci ba mu gërëm la gërëm bu toll li ma gërëm ma ne gërëm sa njort boobu daj naa ko sànni ci àll ba ndax man doomu maay Xaadimu Rasuul kenn ku mu neex nag nga wooyee sa bopp Xaadimu Rasuul ndax ku dem yi bëri woon nañ wax naa la waaye xaqiqatu na Xaadimu Rasuul bi noonu buñ ko waxee kenn ku nekk xam na ne Sëriñ Tuubaa donte lépp doon ne moom danga doon liggéey la waaye Xaadimu Rasuul moom kenn ku nekk xam na ne ab turam la loolu moom des du werante kon day doon njëriñ loo xam ne amul benn lor sëñ Moussa Ka nee na ko ma léegi gaa yi la xamul waa ji la xamul dees ko la xamal
subhaana yaa kamat kumal yaa neexawoon waa xarnu ku leen jëriñ lañ bëgg di kon nag yaa neexawoon waa xarnu daal li ngeen ne daam la gën a tuub mu nee su ko tax di roor mbaa xalimaak daay xool mu nee su ko lim ci xarnu bi xar baax la raw na kuy xiyaas lu xel dajul dee bu koraas la raw na góori fa sakkan ñi tey xarnu bi kon moom lépp day seen tubaab waaye sëriñ dogoom bala ne naat ca doxtu góor ñi ñi sa naat yow ma ajaabak balaa yéefare ñëw wuyoo wala la pammano ñu naale ñu taay gaay xarnu bi daane siroom dogoom bala ne naat ca doxtu góor ñi ñi sa naat ñépp ne noo tàllali ba kenn yënguwul ci xarnu bi nu mu def mu jàll toog ca gàngu naay buur yàlla daal rangu koy médaille diiwaan ba jox ko seen gaay keroog laa te xarnu bi billaahi ba mbaa di keleñ moo jàpp seytaane weleen ba teel ko dañu ca gabam ñi bisi wax ko xarnu bi xaatal bi fil ba'di layin kab nat bu amin maal amin wala min moo ko waxoon waa xarnu bi kon lépp rek day moom bu ñu bëggee jëriñu nag wetal ko teg ko fi nga xam ne fa la ko suñu borom teg kenn nag ki nga xam ne moom la maam sa Ibrahima Fall doon jàngale ber bi sëñ Tuubaa war a beru loolu daa nekk loo xam ne kenn ku ñu jullit rek waxuma amul waaye jullit ñëpp dañ ko war a def ngir kennal ko te xam ne suñu borom moo ko di kennal teg ko ca kanam jiital ko ci ñëpp nag xaddamani llaahu alal hudaa la bil muntaqa musabbidil aqdaar yàlla ma jiital ca kanam ci ñi nga xam ne ñoo doon liggéey bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp suñu borom moo ma jël teg ma seen kanam waaye bi nag def ma teg ma si wetam ma di xaritam di xaritu borom bi subhanahu wa taala di soppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wallahu neexillu li ilaa hibbul lahu duuna kasbin fihi ajsaam waaye loolu si gën a neex duuna kasbin fihi ajsaam mais borom bi subhanahu wa taala def maa jël tam ma si xolam ne ma Ahmadu yaay sama xarit yaay sama soppe waaye nag la ca gën a neex daa fekk sàkkuwuma ko dama koo fayee donc liggéey lu ko defal dama ma sedd xolam moom la ma fayee waaye nekkul loo xam damaa dem di ko dagaan ba may ma mu tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko liggéeyal boole matu ak xidma moo tax ne madaxahu xadiimuhu madaxan yëppoo waxu la xalifa lëkoo ba war a fee kon da koy tagg di ko liggéeyal boole si iza madaxtul muntaqa tabassama wa qaala li min rabbi qaddasama koo xam ne dañu ba wax ne tagg bi may tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa dem ba ne su ma seppee sama xalima di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi day muuñ ñeneen ñi fi jaar ñëpp nag bari na koo xam ne dégg ngay wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa dama siyaar si gis naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi feeñ na ma lu nekk dégg nañ ko naam am na waaye ki nga xam ne da laa wax ne su ma teggee sama xalima di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day muuñ waaye ku gisul waaye da nga xam ne day muuñ wala daa nekk isa ma daf mu taxaw dafa sama loolu su ma koy tagg rek mu commencé muuñ ki nga xam ne gisoo ko nag doo xam ndax day muuñ wala daa nekk sax sama jaar may bi mu xoolee ba xam ne moom dong moo war a topp daawoo ñëpp moom réunion la def woo ñëpp bàyyiwul kenn daal sama woote gi ku xëy mu tàbbi ab noppam te muy tam xam ne de boppam ku doy ñu ne ah mu ne xolam ba bàyyi la pour doxal kan ngay woo mu ne lu ñu ko dem laa di woo ku di alxaaji maa la woo boo nekk sa ku ma si woo ne ma la béykat maanaam loolu ñu doyee mu la deen di yëgal ki ma fi gis te ki ma fi gis bu ko gis te àndul ak moom ki ma fi gis mu ko gën fi mbaa sa xorom na ngeen ma laaj ki ma fi gis sama jamono laa fi gis dal leen di amal ki ma gis bu kenn la dëgg ma turam kooku mooy tam mu ne sayqu suyuuxi ahmada kii moo ñu dëkkal ahmada ci dëkk Muhammada mu ngay defal ko biir këram kon tag gi amal na ko njëriñ kii moo ñu dëkkal ahmada def ñëw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ gis ko xam nga xam ne kii la war a topp waaye di ko fi kañ nag ak di ko tagg ba mu xëy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xëy dugal ko biir këram mu dem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole ko mel mu mel ni waaye këram ñi nga xam ne ñoo ma bokkal kër mel ni saxaaba yi yëpp bokk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag loolu dañu attara akramtani fi sirri wal jihaari wa kunta li bil layli wan nahaar dafa yow yàlla lii nga ma defal sama diggante Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii kat dangal ndax am na ñoo xam ne amuñu ko woon dañ maa taral su loo xam ne lu bëri la ak lu nëbb
waaye bi ma tëralee li njëkk li bu nëpp bi moo sëñ Mbay Jaxate wax ne ca bëccëg nga woo gaa yëpp daane ñu ni di niin nga guddi nga woo gaa yëpp ñu dellu seen kër ne xiin comme dañu naa daal njël guddi moom kenn ku nekk di wax ne set naa setul ca bëccëg ba mu xaar ba set mu woo leen daane ñëpp ku nekk dellu si gannaaw bi xam ne comme moom moo daane mbir yi fi nekkoon kon nag bu door a jóg nag darajati ta'lu wa laysa tanqabid wa man naha min al-wara qabdi yaqdi sama daraja yëkkatiku na la nga xam ne dootul wàcc mukk waaye kenn ku la bëgg sama dara wàcc nag yow da nga mujj suufe fu ma bëgg suufe rek da ngay mujj suufe kon nga xam ne moom lay wax ne rafa'na al-Qur'an rafa'an xafada man sa'ahu taqaddumi farqada alquran maag moom dañoo mujj def maa yëkkati ba nga xam ne waaye nag bi ma yëkkatee nag daa mujj faral mooy nu mu def mooy def maa yëkkatee ma ca kaw waaye képp ku bëgg a wàcceel mu daal di ko wàcceel mu suufe te dootu jóg man saa wu képp koo xam ne yëkkati bu ma yëkkati tim jaam yëpp def laa naqari alquran dañ lay wàccee ba ci suuf dootoo jóg yow moo tax waxkat boo xam ne laqad faaqa Bamba awliya zamanihi kama faaqa kull al anbiya afdal basar kooku moom nee na ñaari course rek ñoo fi amoon benn bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ca jiitu benn bi sëñ Tuubaa moo ci jiitu ñaari course yooyu moo fi amoon laqad faaqa Bamba awliya zamanihi wala yi nga xam ne moom la jamono yëpp jiitu na leen kama faaqa kull al anbiya afdal basar comme ni nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu tuddee bi def li nga xam ne moom moo nekk ca kanam ni mu jiitoo ñëpp la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiitoo bépp wali moom jamono la ndax sëñ Tuubaa jiitoo bépp wali moom jamono la waaye Cheikh Sidiya Baba dañ ko wax ne ko ñun de benn ayib rek lañ soxla ci sëñ Tuubaa dañoo bëgg rek nga wax ni si moom benn ayib boo xam nekk na si moom bu boobaa dañ la neexal mu xool ba sonn dal ne wa maa aybuhu illa ibadati rabbihi wa naf'ul wara fi subhihi wa masaihi bi mu xoolee ba sonn daal li mu mooy kii daal amut ayib lu dul ne jaamu suñu borom waaye jëriñ di mbindeef yi guddi ak bëccëg daal loolu ayib la sëñ Ba Jaxate ni leen déedéet kooku am na ayib de ñu ne ko lan mooy ayib mu ne ko Bamba yow am ngay ayib lan mooy ayib mu ne ñàkk ayib mooy sa ayib ñàkk ayib mooy sa ayib kon moom dama moo si mucc Alxaaji Maalik Si dafa waxoon ne radiyallahu taala anhu waxoon na ne képp ku ñuy dégg ci gaay yàlla yi ñuy tudd am na bés lu mu tuum diggante ak boromam ba mu des Sëriñ Tuubaa kooku dégg rek lu muy baax lu muy kawe lu muy am daraja suñu borom am na loo xam ne su ko fàttalikoo diggante ak boromam dina ko rëcc Oustaz tudd na fii léegi seytaane ñi nga xam ne noonu lay yàqalee doomu aadama kenn ku fërëcc na seytaane moo lay rëcc loolu ndax moo la dugaloo si loo xam ne neexul ba nga def ko waaye su Moussa dafa wax ne seytaane bànneex bakkan ak dunya ku leen fexee daani nga noonu yu bon ya waaye sëñ Tuubaa doomu moo leen daani na qahartali nafsi qahartali hawaay wa suuqa wal idlaal suqtal siwaay dañ maa notal sama bakkan notal ma sama bànneex wa suuqa wal idlaal ak lépp lu ñaaw ak lépp lu loo xam ne ab réer la waaye suqtal siwaay na nga koo jël la yóbbu ko si keneen pour man comme moom li ma siy déggee rek moom sëñ Tuubaa dama moomu ci si yooyu moom waaye keneen ku dul yow boo daggalul yëpp tam am nga fi benn gàtt waaye moom sëñ Tuubaa moomu ci si yooyu comme moomu ci si yooyu nag te ñun ñëpp suñ demee ci suñu borom ëllëg fu ñu muccee doom moo lañ bëgg comme nañ ko xool def li nga xam ne moom la ñu sant di ñu ko digal jamono ju nekk ndax lim ñu digal doom moom moo ñuy jëriñ waaye du leen suñ ko fi bàyyee tamit jël leneen bu ëllëgee dañ ko rëcc te fi ñu koy rëccoo day fekk rek ñu dal di weesu comme fi nekk nag di ko liggéeyal nekk si toolam bi di si jéem lu ñu mën ak lu ñu mënul lam ñu digal doom lañu war a def li ñu tere moom mu ñu ci dem sax lañ doon wax ne nit ki li nga mën dañ koy def ci lu baax loolu mënul nga daal koy jéem
waaye lu bon moom bu ca jéem ba teel di la fekk kon lu baax dong lañ war a jéem lu baax dong lañ war a jéem ndax moom moo ñuy may njëriñ te njëriñ moom damay wax ne lépp mu ci li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa indi muy mbindam gii kenn ku nekk nag mën nga see jëriñ mooy ki koy jàng ki nga xam ne moo koy déglu xolam di ci sedd ak ki nga xam ne moo koy déglu xolam di ci sedd mu si joxe alalam dangaa toog ñu daal di xasida yow ñu koy jàng am nga pay ki la déglu li muy dégg si njàng mi daa neex lool ba tax na xolam sedd na si mu yëkkati ab dara teralee la ko kooku am na si pay gi waaye ki nga xam ne da laa déglu tamit njàng mi neex na lool waaye amul lim si joxe mu am yéene joxe kon kooku dana am ci pay ndax sëñ Moussa Ka nee na yéene moo ëpp pay jëf yéene moo ëpp pay jëf kon nag ñoom ñëpp mën nañoo jëriñu si li nga xam ne moo di mbind mu ko mën a jàng ku ko mën a jàng ku si mën a joxe sa alal te am ko joxe ko ak ku ko bëgg a joxe te amoo ñoom ñëpp lay si doon fayale wax ne yow mooy nakamu kullu unaasin bi imaamihim mooy suñ mu taxaw wax ne ba léegi bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawoon ne suñu borom taxaw ne Sëñ Tuubaa taxaw ne ma romb leen dem ci Sëriñ Tuubaa moom de bu ëllëgee kenn du daw wuti suñu borom ëllëg kenn du daw wuti suñu borom yaqulu kulluhum nafsi nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati irham xayra man rahima moom la Sëñ Tuubaa kon kenn ku nekk da ngaa daw wuti feneen xool koo làqu waaye ne suñu borom kenn demu si moom ndax soo bëggee dem si moom am na loo xam ne tere woon na la ko soo demee ak yeddaan nga siy jëlee kon de loolu xel la ngaa nangu waaye nekkul ne lu ñu wax rek ñu am luy si ngir jege dañuy wax lu leen neex rek dañuy waxee daanu loolu yëpp si dara lépp lu ñu wax rek am na foo xam ne teg nañ ko fa li nga xam ne wax na waxam na xam nga fu mu ko teg yow boobu ba soo bëggee set moom noppalu si bu ko sa xol adanul noppi si maanu si waaye moom ba mu ko wax am na fu mu ko teg bu wóor ndax ku toll si mu taxaa du wax ay wax yoo xam ne teguwul si kii ndax dooy wax ne ñi nga fi dëgg ñu tudd ñëpp Sëñ Tuubaa ëpp na Cheikh Mouhamadou Fadal ëpp na keneen ak keneen ëpp na waaye si mu taxaa du si moromu kenn moom rek du si moromu kenn kon ñoo ngi tuub bu baax di jéggalu di ñaan yal nañu yàlla may dëgg ak topp te ma ñu dëgg ñu doon dëgg taalibe ndax amul moom lépp lu mën a am rek taalibe dangaa jiitu lépp te moom la seen doon jàngale waaye ak jëf Sëñ Tuubaa daa woo mag ñi bés ne leen dama bëgg ngeen gas sama ñaari kàmb ñu gasee ñaari kàmb yooyu ba noppi mais dama bëgg ñi nga xam ne dañuy taxana sa ibra buñ lu ñu taxan rek dañ ko sotti si kàmb gii ñi nga xam ne nag wax lañ féetee saa yu xëyee nañu tufli si biir si benn kàmb bu taxani ñëw rek sotti si kàmb nga xam ne mooy kàmb lampoir bi waaye ñi nga xam ne dañuy tufli moom sax ku xëyee rek ñëw tufli si biir kàmb ñu ko def ay xam mu woote ne waaw li ngeen doon def ca kàmb gee may matt yeeg yooyu noonu anañu ñu ne ko moo ngi nii mu ne ko waa tufli nag mu ne ko ah mbàkke tufli kat daa yomb a fenn boo ko fi tuflee moom booy wane gannaaw rek mu daal di dem mu ne loolu mooy wax ak jëf boo jëf moom saa yoo demee fekk ko fi rek soo ñëwee fekk ko waaye wax moom xajul dara comme loolu nag jëf boobu moom lañ war a jël koo topp si ñi nga xam ñooy mag ñi nga xam ne moom rek lañ defoon mu yite ak taalibe nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom la doon Maam Sara Fall moom la doon jàngale ndax moom taalibe ni ñu war a toppee Sëriñ Tuubaa dong
mën nañu wax ne moom moo ko fi indi mooy wan nit ñi dañu war a toppee Sëriñ Tuubaa taalibe googu te taalibe nag ku ko ñàkk mën naa amoo dara waaye ku ko amee ñàkkoo dara it Sëriñ Tuubaa daa wax kenn si mag ñi njaaree mu fatt lu mat fukki fan ak juróom Sëriñ moo taala faal bi muy génn ndekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo fa ñëwoon bi ñëwee ne ko moo taal mu ne ko Mbàkke mu ne ko xanaa fan ngeen am ngeen jaaxle si ñun mu ne ko wallaay Mbàkke mu ne ko daa fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo fi ñëwoon seet si ma waaye bi muy tàggatoo nag daa fekk yaa ngi yëkkati bi mu déggee nga yëkkati nag mu wax ne damaa bëgg nga dem ci kooku di yëkkati nga xam ne ko ne lépp lu mu bëgg naa ko ko may waaye Sëriñ Tuubaa daa gaaw wax Sëriñ moo taal faal ne ko nekk ab taalibe kon ab taalibe mënut a ñàkk si waxu laa jullit waaye waxu laa mën waaye jullit moom mënut a ñàkk ab taalibe lépp loo mën di am rek téye ab taalibe moom moo si ëpp kon ñoo ngi jégal baax ba kàmmilan kulla maa nafa'u nafsuhu wa hablanaa kulla maa naxtaar yàlla yal nañu yàlla defal fàttali defal ñu taw bi wax ñu jaay